dal leen ak jàmm mbiri Ousmane Sonko jamono ji dal na impliqué ñëpp ba ki nga xamante ne moo di kii di Serigne Habib Sy moom Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh dal na ci àddu moom moomee ma nga doon xamle ci lu jëm ci ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko te naan kii nga xamante ne moo di Ousmane Sonko tolof yi nga xamante ni mooy dal ci moom nekk na yoo xamante ne métti na ko moom mi lool mu di lii nga xamante ne moo di gàllankoor yi tegu ci moom ba ci grève de la faim bi nga xamante ne daal dina koy door moom nag kii di Serigne Habib Sy maa nga xam ne ci naan kat lii di Pastef ñi nga naan di suutu nañ ko waaye daal ñoom ñooñu nañ xam ne rek li nga xam ne mooy di Pastef moom état d'esprit kese la waaye daal nekkul loo xam ne dañ koy xaatim ak xoos ba nit di ko man di daal di dissoudre ak yee ci aju ba tey ji moom moomee di Serigne Habib Sy daal dina ciy xamle ci naan kat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko jamono ji moom daal moom la mën a ñaan ndaxte moo nee na am na ci ñoo xam te ni mënut a jug benn yoon di leen daal di ñaan waaye daal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom nee na sañ na ko ñaan lam koy ñaan fi ne ni moo di ngir mu arrêté li nga xam ne moo di grève de la faim bi nga xam te ni daal dina ciy nekk ndax moom nee na li nga xam ne moo di grève de la faim la mënu laa yóbbu ci lenn lu dul ngay gën a ñàkk doole ba nga xamante ne yow mii ka nga war a jàmmarlu sax doo ko mënal dara moo tax it mu ni ko grève de la faim bi ngir mu daal di koy teg ci suuf ba tey jii moom nee na nag moom mii di Ousmane Sonko bu ñu xoolee nag lu jëm ci wàllum grève de la faim bi nga xam ne def na ko bu dee lii di lekk yi fay dugg ci biir hôpital moo tax kon bu boobaa loolee dina ko nangul ndaxte kuy ndóbeen rey sa maam boo séenee lu ñuul di nga daw te it li nga xam te ne moo di li tey xelam ci li nga xam te ne moo di lekk yi nga xam te ne mën nañu ko indi ci fii ci prison ba wala fi nga xam te ne moo di ca pavillon spécial loolee nekk na loo xam te ne bu boobaa lu doy waar lay doon moo tax it mu ni nan ko bàyyi kon kii nga xam te ne moo di soxnaam di ko indil ak lekk ca foofee ca tribunal bu Ndakaaru wala fee nga xam te ne moo di ca pavillon spécial bu hôpital principal bu Ndakaaru foofee nag moo di fi nga xamante ni jamono ji moo di la gën ci moom moomee leneen li moo di manifestation yi nga xamante ni bari woon na ci réew mi te fu nekk ña nga fa doon boyal ak ya ci ay yokk yàqate moom mii di Serigne Habib Sy nee na ñi nga xamante ni ñooy def yooyu war nañ ko teg ci suuf ñoom jeunes yi ndaxte ñoom jeunes yi yàqoon leen kenn lu dul seen bopp te it lii nga xamante ni moom lañ yàq moo xam ay oto la moo xam université la ak yeneen yu bëri yi nga xamante ni yàqate nañ ko loolu lépp ñun rek ñoo ciy jëriñoo kon bu boobaa nit mën naa manifester waaye daal yàqate googu moom nee na moom dalu ci ànd moom nag wéyale na ay kàddu yu bëri yoo xamante ni jëmale ne ko ci ay seede ci lu jëm ci ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko waaye daal lam ca daanele moo di moom dafa wéy di sàkkoo ngir mu arrêté li nga xamante ne moo di grève de la faim bi nga xamante ne daal di ne koy door comme ni nga xamante ne la ko Serigne Mouhamadou Mountakha daal di sàkkoo ngir mu arrêté li nga xamante ne moo di grève de la faim moom mu boole ci ay tàndarma yoo xamante ne daal di na koy yóbbante kii di Ousmane Sonko